Assalamualaikum mbokki ñu ngi leen di nuyu di leen ziar ñun yépp tay ñu delu suwat ci village bi naan Ile Nyomoun comme ñu ko waxé ci vidéo yi le passé mo ngi nekk fé ci bëgg naaw rew mu ci Casamance ñu and ak yeen découvrir les travaux de réalisation bu four bi waye amono mbékté lool tamet jot visitu reen bi ñoo xoron état d'avancement des travaux. Qui dit président directeur général bu j'investir en Casamance don ko defral ben exposé bu ndaw ci état d'avancement wu travaux bi mu andone ak délégation ki di délégué de quartier bi Félix ak présidente GIE bi di Anne-Marie Sambou ci noné la ko soxna yi don nuyu ci ci visite bu lañ daglal ci quartier bi tay délégué de quartier bi tamet don ñu wax touti li ci projet bi ñu andatewlu Félix siet waxay ji muri yo di ji dajere u bak buloka bata e fure banjo muri bo e ji mu siet u bak ferio jul bo sa ñi di jamb ban bi ngir wajal four bi waye fekk nañ ci ban walu bi ñe di woy ngeur liggey bi Mohamed Akira Aulomo na ajokolori de fure me daru bolof set de takira humol ande filene hali sena ajji ngiro ke fure ne fure uri humori jonde filen ngiro e fure e fof di juke siet kanako ubak bu e fulomu ngiro e fure inge humo mbuinu mabumbo bugingulo siet ni sumo ndubuinu munga matabu baki efu ndofu siritu karako kanu hasumo kanako inge karako disali nge mataku fulofu neng inge loko bolo kabata efu rei deju kefof kanako efu rei kankan bot ejuoli jering kajom yo inge ejuke fure bané jori jeriñ kañum djimé ubak deyto ci tukala ko humi du koy ton ku jokolori ngiro e fure mo bu kulol jamo ene dakar don jean paul da jokolori di ciment da jori ci ton sonu sul ba sate ciment a haram benoro mu ci ñuna su ko ngene ko lo tu kaja ko la e ha suta ayma bare fof oori mbuko di kala dawol fo abaji ke sumay bulo ka bola du beha kin jean paul bulo ka bola du bu jak bu tonga boli u baj ke sumay e fof ñeemu di kala wu bu ko jamu dakar kata u bak je bonke ti jojo kolori de e fure ñake deeri eban e di sale mohammed no bu ko di seku jeme di maria mane kawlum na ku jokolori ngiro e fure yi teori fof ka tanu mun som ko lo e ruri ko jul e ta ngol ruri ko jul ku jokolori di salir nga e mitay eram ben ka jamo la ko kola koto du hukina ho nyumun e ba ka jamo e wunyen di wunyen di mohammed di seku di mariama di salir nga ate jamit alam benir kalam bena kan ko mo di kalam bena ko ku joku jak bo ka jom di basu katena bu gis ngeen jigen ñi dañu xey rek di jamba ban bi tabax four bi nek luñu bëgg ñu ngi ni liggey nañu ba sonu ñew tok gis nga suñu tanki ñu ngi melni ñi sol ay kawas nax lan luñu bëgg xaru ñu ci kenn
kep ku genn dekk bi yep tay dañu genn ñepp ngi ni di jamb ñeneen ñi ñu ngi ne di jekki pour jamb bi gëna mokka ñu ngi nonu so lu ñu toggé sonu bay bëgg dé ak suñu kawasu poto poto yi ah nax lu ñu bëgg la bëgg nañ ko trop egg ci jamm mom mo ñu taxa tok ni goor ñi ñom ñomam ka jandu yi tok nañu ñu ngi ni di duy tour ciment bi ci kaw four bi yegg nañ ci kaw ñun ñi dañoo xépp sa goor ñi ñun yegg ñu ngi ni yegg ci kaw diko défara suñu bop ñu ngi ni ci kaw di tour ciment bi ci kaw dar bi waaw ñu ngi ni tour ndax fu ñu nekk ni luñu bëgg la ko bëgg di gëreem jigeen yépp di len gëreem bu baaxa baax di len wonni nak ñun jigeen ñi lepp lu goor mën nañ ko kenn duñu tuté ta kenn duñu xébal nit ku nekk daal lepp lo bëgg dang koy ñëfé bu nga jëm ci am mo tax nak ci liggéey bobu lañ nekk ni ñu ngi ñaan képp ku ñu mëna dimbal muy gouvernement wu ministre bañu ñu kenn so déggé manela dimbal lañuy haar ñun ñoko commencé suñu bop ñoko commencé suñu bop fu mu toll ni so déggé mané dimbal lañuy haar bu ñëwé dinañu jël bu ñëw nit dinañ ko continuer suñu bop ndax togu ñu di haar waxan ji ci ko mu émoulé té é fouré wolim ke dikay wakaté sima ngay ngité bu mo xamo joji ji nem fen ngitéf yoji kané mère yoyé ya ngité be messi ma ngay di ji yu faté émoulé yoyu ñé taté ke tim di ji habé ha ñu ngi gëreum aussi suñu ben partenaire ku ñi wax assane adiamat ñu ngi koy gëreum bu baaxa baax nak luñ fi lek luñ fi naan bayiwul loxom dal mënon na né mu xaar wa dëkk bi mais ba xaarul wa dëkk bi nénañu fepp fuñu taxaw mu ngi suñu gannaaw ñu ngi koy gëreum bu baaxa baax diko jaajeufal diko ñaanal ci kanam ba toujours ñun suñu jëyé bi lañu tibé suñu jëyé bi lañu tibé luñu ñiké commencé suñu doomi doli luñu da ci dess tamit suñu jëkëri ñu ngi ci jappalé bu baaxa baax bayiw ñu ben yoon fuñu jaaxlé ben délégation française jottona fay jaar ngir seytu liggéeyu jigéen yi ñu and ak seen ben partenaire ki di monsieur Christophe Diédou ak madame Marthe Samb Diédou nek ay conseil municipal fi ci commune bu Kafountine delu du fatéli ni ren bi ci dekk bi daron na don seydou liggeyu jigeni waye tamet di len dokalé te di len dajefal bu baakha baax di liggey biñu sum bu sukaté na ko bu ko joxo li ko ba fajj bu ko dey ko dey ko fey de xalé ba du digin no ñu jox ko ko jissel na ko fey La
Di hankaran saya pada putus-putus.